Mbokk yi am nañu mbégte ak contentement àndaat ak yéen si seen émission bi nga xam ne yéen a ko tànnal seen ku muy jàngat. Tey nag jàngat dafa doxoon du ñu seet si Oustaz Dame Ndiaye. Oustaz Dame Ndiaye nekk koo xam ne mooy jiite école privé Ashabu Rasul. Ñu war a waxtaanee ak moom lépp loo xamante ni bii ni aju na ci wàllu njàng. Xam ngeen ni état bi ak jafe-jafe yi ñu am ci wàllu COVID-19 bi ba ñu ajoon lépp li wàllu njàng. Tey jii nag dañoo war a nekk ci wàccaay ubbiwaat ko. Moo tax tey ñoo war a waxtaan ak Oustaz Dame. Oustaz, ñu ngi lay nuyu. Babacar, ñoo ngi lay fay. Di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan. Di la ñaanal yàlla mu defal la jàmm. Defal ko képp ku ñu seetaan. Amiin. Ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Asalaam wa rahmatulahi wa barakaatu. Oustaz, école privée Ashabu Rasul. Boo ñu ko doon présenté tey lan nga ñuy wax? École privée Ashabu Rasul Babacar. École la boo xam ne comme ni tur wi ñëwee. École privée la. École privée maanaam école la boo xam ne état bi du moom mooy fay jàngalekat yi. Waaye élèves yi si boppam ñooy fay. Ñu mën a fay jàngalekat yi. École la boo xam ni ci wàllu arab lu ëpp lu muy yëngatu. Ndax école la boo xam ni dinañ fa jàng arab, di fa jàng français, di fa jàng anglais. Waaye arab bi moo dominé. École la boo xam ni mu ngi nekk ñaari site la. Am na bu nekk Bayax. Am na bu nekk Jandeer. Waaye ñaar yëpp benn la tabarakallah. Mën nga ñëw ñëwal ci niveau yi nga xamante ni moo fa am. Waa école la boo xam ni sanawiye la. Maanaam dafa am li nga tàmbalee 6e ba terminal ñoo fa nekk. Maanaam awal iadaad yi ba saali sana yi. Élèves dañuy def seen mbefeem foofu. Di fa def bac tamit ci école bi. macha allah. École la boo xam ni moom la état bi bokk na ci état bi reconnaitre. Wala bokkul ci état bi reconnaitre. Kay école la boo xam ni am na autorisation. Ndax itam fépp fi ñu war a jaar fi école privée di jaar jaar nañu fa. Këyit yi école privée di am am nañ ko. Loolu sax moo ñu may suñu candidat yi def bac. Bac état bi. Ay candidat officiel lañuy doon. Loolu këyit yi ñu am moo ñu ko may. Kon daal école la boo xam ni. Di ko demee état. Yi mu war a def yëpp def na ko tabarakallah. Am na solo bu ko defee ñu ñëw ci wàllu njàng ma na muy doxee. Wax nga ñu sànq ni niveau la boo xamante ni mën nañ koo commencé si 6e. Ba terminal. Kon du école bu ndaw. Njàng ma nan lay doxee. Sa wàllu élève nan la ñuy ñëwee. Ak jàngale kat naka ngay jëflante ak ñoom. Alhamdulilah. Xam nga école bi Babacar. Jamaïat bi ñoo ko moom. Dafa am jamaïat bu tudd. Jamaïat mu daal di si loxo arabiya. Wa saqaafa al islamiya bi min teqati Jandeer. ñoo ngi nuyu président bi Oustaz Abdoul Aziz Ndiaye jamono yi moom mooy président jamaïa boobu. Dañu def ay pexe ba. Dëkk yi wër Jandeer ak li ko wër yépp dëkk bu ne. Ñu am fa benn école primaire boo xam ne day jàngale arab. École yooyu nag day sànni élèves yi fiy génne am seen certificat. Ñoom ñuy ñëw. Ci lycée bi. Continuer ba am seen brevet. Continuer ba am seen baccalauréat. jàngalekat yi. Comme ni nga ko xamee. Ku ci am sa diplôme maanaam te am te mën a jàngale. Da ngay def sa demande. wane ne dama bëgg a jàngale. Ñu jël demande bi càmbar ko. Ba gis ni matière sàngam bi nga bëgg a jàngale am nga si diplôme bu dëppoog moom. Ñu jël la liggéey ak yow ci côté boobu. defee daal. jox la say heure yi nga war a jàngale. tabarakallah noonu la ñu jëflante ak jàngale. am na solo suma déggee école bi mu nii dafa mel ni du école bu ndaw. ndax li nekk Jandeer. li fa nekk lu mat 21 village. ne fi doom yooyu di jàng ci école bi. kon jàpp nañu du école bu ndaw. boo ñu doon xaymaan élèves yi ñaata la ñuy war a toll. du école bu ndaw Babacar. ndax itam boo xaymaa élèves yi yëpp. day mat 647 élèves. donc 647 élèves de lu ndaw.
personnel bi manam jangale kat yi en tout da fay mat 36 jangale kat amna surveillante amna ñu fay liggéey ño xamni ci yenen lan leen soxla way dal jangale kat yi mat nañu 36 donc kon vraiment du école bu ndaw mudi su ko déggé wax bi dafa melni kon du école bu ndaw té yit nek na lo xamni lu état reconnaître ndax mus ngeen ñam lenn état ci walu ndimbal waaw état nak mom danaka bariwul man na ni bariwul état dal liñ séxé mom jamané yi moy ci covid 19 bi nga xamni moy mass mi lëm bi aduna bi amna ay dig yu mu digé yo xamni yaakaar nañu ni dañu sa bok li tax ma yaakaar ko moy amna dossier bu ñu envoyé pour ñu remplir dossier bobu tour école bi nombre des élèves nombre des enseignants ak seen bayanat ñu soxla yépp ñu remplir ko de jël waat leen ko ñoom nenañu dañu jël dossier yoyu liggéey ci pour xam yeen dimbal lañ mëna dimbalé école bi surtout école privée donc yoyu dal ci li tew ni jot nañ ci liggéey ak ñoom naka ngay fay personnel bi wax na sank ne la jangalé kat yi élèves ñoy fay manam wér bu dé élèves dañuy fay ñu dajalé fayu élèves yoyu calculer heureu jangalé kat yi kenn ku nekk sa wala ñu jox la ko ci la dess ñu am fuñ ko duwal ngir ma suñu yéne travaux parce que tam xam nga école bi moy tabax bopum ñi tabax bopum dif nek say salle de classe matna 16 salles ay bureau école bi miré nañ ko amna toilette yalla bax nañ sax ba fani amna ben projet jumaay bu ñu may bo xamni fu ton ni ubbi nañ ko ba ñu ci julli machallah donc yoy ay a'mal la yu mak yo xamni bu fekke amoo ndimmal mu joge ci biti li nga man rek ma jëm économiser so fay say enseignant bu nopi la dess na dajale ko delawat ko ci école bi tabarakallah non lañuy liggé amna solo kon nak école bi école la bo xamni bu jere gessu la bi mbass ni duggé ci Sénégal ak légui yaakar na président dafa joxé won ndigal ni ñu tej école yi ndax bokku ngeen ci ñu tej ah waaw parce que ñun nak njabotu état lañu kon nak bu état waxé ñepp la wax motax bañ ko déggé rek lañu daal bind suñu ben i'lan ñun tam da koy lancer enseignants yi lancer ko élèves yi ak parents d'élèves ñu xamni kat état né nañu arrêté jàng mi ba jëmmi jamono donc ñepp comprendre nañu lolu metti won na lolu nak sax ga parce que wa école privée xam nga bu dé mom ko mom mu ngi jëg ci élèves yi élèves yi ñëwatuñu lolu dana metti ci école bi dana metti ci jàngalé kat yi vraiment enseignant bu tok 2 3 mois fayé ko won té ci li nga yakaron amon benen métier bo mo def nan la dam ak école bi manam ci xam xamu directeur nan la def ba comme que tel nañu tejj rek té bo ngang mi jéx ak wér wi déwagul ci gattal ndax bobu mois de mars yakar na xawna sori tout way déwagul ban taxaway la ci directeur taxaw ak personnel waaw xamna nak ma ngi ci profiter ci occasion bi sante personnel bi ndax ñom vraiment comprendre nañu ma xam nga ñun bo wér wi déwé rek dañuy gaawantu ci suñuy pexé bopp fexé li jënté xaaliss fay jàngalé kat yi machallah ah légui nak non lañu def mois de mars bi dafa dé automatiquement ñu gaaw def bolé suñuy guuy ak suñuy dakar ba fay personnel bi yépp machallah di xaar élèves yi fay waaye malheureusement ma al asaf avant élèves yi fay ci le problème bi am ah légui nak bon lola metti lol lola motax manu wona fay vacances yi man na jamana yi tok janguñu vraiment manu ñuko fay motax buñ am won personnel buñu comprendre wala ba personnel bu dal man nañu am problème ba alhamdullah dañu wota rew ñoo waxtaan ak ñoom ñen nak li lola yalla dogal donc ñoom ñepp ñu andasi ak ñun muñu ñu ak ñun wallahi tabarakallah non lañ def metti na lool ma sha Allah wallahi metti na ko te bien waaw legui nak mu dess lenen moy que ñu ngi waaj delu waat ci classe yi ak situation bi ni mu deme ni ñu japp ni tay febrar bi ñu wara jang ñu dund ak mom ba tax ñu delu ci classe le 2 juin nak ñu ngi koy waajale bi ñu déggé
xibaar bi dañoo def rek nañu defaatoon. Te may woote réunion woo jàngalekat yëpp ñu leen ah mbir mi kat ñoo ko gisandoo. Etat nag nee na élèves yi def examen ñooy dellu si école bi. Kon ñun am nañu terminal, am nañu troisième. Bi ma xaymee ñaari niveau yooyu dem na ci 117 élèves muy terminal beeg troisième bi. Man leen nag kon ñii ñoo war a ñëw nañ def li état wax. Te mooy jéem leen a tas ci classe yi. Fexe ba table banc bu ne kenn toog fa. Fexe suñ kenn lay kattan ba yi ñu digle muy masque yeeg saabu yeeg yooyu ñu jéem ci lu ñu man. Loolu noo koy amee ndax bu dee yeneen ñi état mooy joxe public yeeg yooyu. Waaw ci loolu ndax yéen ci ngeen bokk wala. Ci loolu laa jëm. Xam nga toujours rek ñun dañuy nekk ci waar yi. Ba luñ ci fekk ñu ci. Waaw duñu toog di xaar état duñu toog di xaaram dimbal. Nu ñu am lu néew ko ba dañ koy jënd teg ku ñu fekk ñu ci fekk ñu ci. Alhamdulilah sànq rek avant ngay ñëw maa ngi amoon réunion ak benn comité boo xam ni délégation monsieur le maire ci la bokkoon. Vraiment bi mu ñëwee laaj na ñun suñ situation en tant que école privée. Jéem naa xam ñaata élèves la ñu am. Jéem naa xam nañuy liggéey. Wax dëgg yàlla comprendre nañu. Ba ni mu waxee xalaat naan daal bu ko yàlla dogalee. Dina am ndimbal mu jóge foofa ñëw ci ñun. Ñu koy xaar. Lu ñuy xaar la nag comme que ñëwagul. Ñun dañuy nekk si lañ nekkoon rek. Waaw le li bay doon dundee ba sax sikkim. mën na caa jàpp ba di dëggal la am na kon daal ci gàttal ñu ngi waaj li nga xam ne moom mooy delluwaat ci classe yi malgré nag ak dina métti si école publique yi privé yi trop waaye teewul que ni état mu gën a dégg. Tey boo amoon benn ndimbal mooy laaj donte ni sax xamuñu fi yéen laajum ndimbal waaye benn message booy lancé tey autorité yi lan lay waaw ok ñu xam ne rek élève la élève bu nekk école publique ak bu nekk privé élève la. Ñun ñëpp suñuy doom lañu ñoom ñëpp suñuy rakk lañu ñoom ñëpp suñuy jarbaar lañu. Gis nga benn élève tey amoon feebar bi mardi taali dootuñu xàmmee élève français la wala élève wala arabe la wala privé la wala public la. Su demee bu dee wàll du xàmmee ku jàng français lay wàll wala ku jàng arabe. Kon bu musiba amee ci école bi ak fu mu amee day métti si ñëpp. Kon nag bu boot jotee ci lu mel nii li ma koy ñaan rek ñu ñuy dégg te nekk ay autorité ñu xam ni dañoo am ñaari doom. Ma wax xam naa dina xaw a jafe ci waxin bi waaye ma wax ko rek doom joo xam ni kenn ki dafa tudd Kumba am Ndey ak ku tudd Kumba amul Ndey. Ma yaakaar nag soo den dimbali te dimbal tax laa jóg. Ki amul Ndey xanaa nga war a dimbali nga war a dimbali seeram dee daw jom ko donc ñoom nga war a gën a dimbali ñoom nga war a gën a boot ñoom nga war a gën a joyyi. En tout cas bu ñu sàgganee ba école privé yi am problème ci ñàkk am dimbal ñàkk ay matuwaay ba dara xew fa xew booba ñëpp lay wàll ñëpp lay dal te loolu musiba la. Kon nag ñu xam ne daal njabootee ñoom ñëpp lañ njaboote na njaboote ñëpp te yàlla tax. Lan la directeur di digal élèves yi ak jàngalekat yi. Élèves yi incha allahu ma leen digal mooy ñu teel a ñëw te bu ñu ñëw it ñu def seen kenn lay kattan ba digle yi di docteur yi def wax ñu def ñu jéem ko def bañ a xaar ndimbalam kenn waxoon naa ko sànq. Masque 200 lay jar 300 gën caa bari. Donc élève bu nekk 600 francs boo ko amee di nga am ñaari masque. Gaawal ut sa ñaari masque def sa poche. Bu la joxee masque fekk am nga. Bu la joxul tamit fekk amoon nga. Loola nga jël say matukaay bopp. Xam ne nag lu metti ëllëg yow yaay gën a jariñu ci li nga nar a am. Maanaam boo jàngee ba réussir. Balaa ci keneen di nga jariñu yow miy jàng yaa si jëkk jariñu doog jariñ keneen. Kon nag jël say matuwaay. Bul yaakaar kenn am dimbal nekk ca ba ku la sa fekk la ca. Donc élèves yi ñu bàyyi xel loolu yàlla jàppale leen. Ñoom itam que zalika ñu xam ne seen rakk lañu yor seen doom seen jarbaat ku nekk la nga yéene sa doom ja nga bàyyi sa kër ga nga yéene ko élève bi nga xam ne moom ngay jàngal.
lolu mom la len di ding vraiment directeur content nañ alhamdoulillah bari rek nga tagoto wa sante yalla bu baax Babacar way da sante itam nak da itam vraiment xalé bu yaro nga xalé bu sawar nga xalé bu jabar nga xalé bu bëgg metti mi ngay def nga kon nak yalla yalla jappalé la ci yalla yalla ar la yalla yalla sam donc ñoo ngi nuyu mbollem ñi nga xamni ñoo ñi deglu di nuyu sa technicien bi nga xamni moy oustaz yagg yagg fay tabarakallah yalla yalla jappalé ko yalla yalla jappalé ñepp yalla yalla ar école bi yalla yalla sam yalla yalla ar yalla yalla sam assalamu alaykum kon mbokk yi ñoko déggendo oustaz dam jay mo nekkon suñu gan tay ci émission bi nga xamni mom moy jangat émission bi nak non lay démé dinañ séti mbollem ko xamanteni bi ni kangam la ci wala bu mu nekk mom nak mo té école bi nga xamni mo lay tuddé école privée ashabur rasul mu nekk fi ci jender kon suko défé ñu leen di dig dajé ba benen numéro Babacar Diop mo nekkon ci présentation bi Yagg Fay mo nekkon ci technique bék walu caméra bék yoy jërëgen jëf